Niang bu Ndaw daan na ko tegal na ko 16 ne woon naa la fa mu jàpp sukkar dafa bi na baax ko bëre ba ca ginnaaw la ca gannaaw la bëre ba ca ginnaaw la wan na ko sukkar bi ay yoon waaw wan na ko ay yoon daan na ko Niang bu Ndaw daan na Tapha Mbeur combat bi Niang bu Ndaw oui daan na Tapha Mbeur daan na ko de daan na ko difficilement la moo tax bari na lu mu war a defaraat wallaay daan na ko difficilement bari na lu mu war a defaraat félicitations bëre bi war na mën a gën a gaaw war na gën a mën a gaaw action yi yéex na ñu ngi dutee ci biir bëre bi loolu Lamine soo ko gisee waaw mooy din bi waaw din bi moom mooy waral loolu lan bi din ah din din ok waaw din bi moom mooy waral loolu ok waaw parce que ci din bi waaw ñu ciy yéeg lenteur boobu ñu ciy yéegee waaw lenteur boobu da leen di feeñu ci biir bëre waaw ñoom mbëri gis naa ko muy def façon d'entraînement yoo xamante ni dinaa seeti ay coach laaj leen ci seen xalaat maa ngi ci doon waxtaan keroog ak Zës gis naa Niang bu Ndaw di def ay façon d'entraînement yoo xamante ni ci biir commentaire yi bari nañu ci àndul loolu nag mën nga bëri di tànn mais dinaa ci waxtaan ak ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañu. Lamine ndax sport dafa am fu mu toll. Lamine waaw gàddu saako suuf di yéeg din jaaduwul gàddu poids di yéeg din jaaduwul bot sëf mbër waaw di yéeg din jaaduwul loolu c'est risqué Lamine waaw loolu c'est risqué dafa bari risque da ngay jàpp doo bëree jafe-jafe yi bëri di am yëpp ci yooyu lay jóge voilà waaye ñu ngi toog ak Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor vainqueur de Djine bu Ndaw tey ndam lu rëy waa am ndam lu rëy ñu ngi lay nuyu waaw maa ngi leen di fay waaw di leen jaajëfal xam nga di wax ne waaw di sant adduna yëpp VAR gannaaw combat nee na ñu dem VAR nañ dem VAR arbitre ñu déglu VAR bi rek arbitre xëy na gis nañ mbir gis nañ lan xëy na gis nañ mbir amateur dañu fi ne maa Abdou ndax daa am lu xew ndax dafa am lu xew mais nañu di laat combat bi ñu xool Lamine ndax arbitre yi dañoo gis lu kenn gisul arbitre c'est le maître du terrain xëy na seen vision dafa gën a baax arbitre c'est le maître du terrain Abdoulahat Ndiaye l'infatigable waaw borom district bu Pikine Abdoulahat Ndiaye bu président district bu Pikine bu Kaapey bu Kaapey waaw Kaapey ak Jolof ci kën bu EDK Jolof ci kën arbitre lu mu dox arbitre wax ku muy jox victoire kan la arbitre di jox victoire lan ngeen doon wuti VAR bu xew waaw tardement bi ñu ngi indi lan ngeen di wuti VAR ñëpp xam nañ lii xew Siteu waaw Lamine dañu gis waaw tey bi nga sumee ko ñëpp ni Siteu jekk na waaw loolu day prouver ni daj nga ay coono yoo daawul daj wala boog daj nga ay coono yoo gëj a daj li ma lay wax balaa ma lay laaj dara wala balaa ma lay bàyyi per pala affaire bi amul secret entraînement kese la du leneen man nga bëre musuma gis mbër duma la kon nag bu fekkee ne dem nga ba benn moment ñuy gis ci Siteu bu Ngor benn état de forme bu ñu mës a gis ci moom tey nga xam ko ba rectifié wu ba nga sumee koo tey même boo daan woon convaincre nga ma ci état de forme même boo daan woon convaincre nga ma ci confiance bi nga doon dégagé depuis bi combat bi taxawee ba léegi kon nag affaire bi amul secret entraînement la xaarim abo fiw champion baa ngi nii père Balla champion baa ngi noonu ngeen waxtaan ak moom waaw xam nga Siteu dama gis tey nga bëre boo xamante ni bëre bu décisif la arbitre sifflé ma gis ni nga taxawee ma ni Siteu dafa mel ni jàpp la bëgg dafa mel ni jàpp lay wut si tey ma gis tamit Djine bu Ndaw wax naa ko fii mel ni dafa naagu ci biir bëre bi parce que dala bàyyeeg boppam te yow yaa ko sous relance nga téye ca geño ya di wuti ba am li nga am xanaa loolu da nga ko waaje combat bi moo tax nga ñëw bëree noonu waaw du dara waaw dama dégg ak lu làmb yëpp ñi si ëpp daal ni moo la man waaw ne moo man moo ëpp doole waaw te am na yenn wax yoo xamante ne waaw da lay war a dalay yokk jom da lay yokk waaw waru la wàññi da lay yokk jom loolu moo may yokkal jom combat bi moo koy jël 1 mois et quelque la woon man nekkoon sama écurie am ñu doon waajal combat man leen jàppale contact si loolu laa continuer di liggéey benn volet bi waaw comprendre nga li ma leen waxoon rek mooy man sama génération man nga ma daan mais ñëpp maa leen dàq bëre dëgg la maanaam moom li nga yaakaaroon mooy jàppante waaw man tey damaa ñëw ne du ma xeex ak moom mën naa xeex ma juum parce que ndaama la moo may gën a féetee suuf moo tax lépp mu ngi xool nu ngi korante ay baaraam waaw moom maa ngay xaar man bu koree baaraam loxo bi mu foore bu ko yëgatee man maa ngi ci suuf
yaa ngi ci suuf. waaw boo xoolee dafa kon baaraam loxo bi mu fooree di ko dóoree. waaw boobu la yëkkati man maa ngi ci suuf jàpp. waaw. avant muy jeeg man. jeeg maanaam dara yow jàppoon nga ni bu sa loxo duggee nga jàpp di nga am dara. waaw man xanaa samay supporters chaque jour loolu la ñuy wax Siteu xanaa mu ñàkk jàpp. waaw. waaw léegi lan moo tax arbitre sifflé ngay dox di dem ci côté droite bi te kii nga xamante ni moom mooy Khadim Abo fi jàpp na ni fi nga doon dox gënul mais dernier moment sax gis nañ la yaa ngi dox di dem ci côté gauche bi lan moo taxoon nga dem ci côté droite bi. waaw moom Abo moom dañ koy nuyu moom grand bu baax la xam nga moom champion la xam-xamam moom si la ñuy jàngee xam nga di ko ñaanal yàlla rek xam nga. moom jantal. waaw moo tax waaw lamb daal moo li ma waxoon rek. mooy guddi yi nii ak guddi yi di ñëw yëpp mbër laay doon. kenn du ma naxati su lamb. ok yaa damay topp teetar rek. léegi nag ginnaaw bi nga amee tegtali ndam am na solo waaye tamit lii entraînement bi nga entraîné. dara ëpp ko solo te bu la ci dala jëlee nag. waaw incha allah waaw damay dem continuer waat léegi incha allah. waaw di sant bi léegi nag ginnaaw bi nga amee ndam lu rëy lu toll nii. fan nga jëm. waaw fi ma jëm maa leen di déglu rek waa lambu. mais moom nee na daanu la ne fii nga toog la jógee sànq. nee na tura appel la def. gars yi ñooy acte rek maa leen di bëgg waa lamb yëpp père waaw jërëjëf maa ngi sant père bu baax. waaw di sant waa lamb yëpp ñoom ñoo xam fi may jëm. comprendre nga li ma leen waxoon rek man modèle bi laa jàngee bëree. ku xam birigal xam ne moom mbër la. waaw ma koy nuyu waaw moom dafa génn. waaw moom dafa génn ma koy nuyu bu baax a baax a baax. waaw di ko wax ne waaw maa ngi ñëw léegi incha allah. Ada Fass yow lan moo leen boole yéen ñaar. arab sama waay la arab bu doon jël luur maa jël la se. waaw ku xamul ku da ngeen doon bapatandoo. loon bapatandoo waaw. loolu tax waaw moom buy jël luur maa jël la se. dama gis keroog mu naan ay. arab sama waay la waaw moom samay lamb da siy sonn. bar Serigne Touba arab war la dëkk. waaw lépp ndakaaru la. waaw di encouragé booy fi daanu yëpp jóge town yëpp maa leen di encouragé di leen wax ne nañ si gën a nekkaat waa njaxas gi waaw na si gën a nekkaat mbër la champion la lépp lu mbër di am na ko. doo bëre njaxas. njaxas gi non da ngeen am ay relation. non du ma bëre mbëru town man. non man du ma bëre mbëru town. baax na mooy loolu. baax na incha allah di sant ñëpp nag ñi may ñaanal ñëpp. di sant waa Ngor rawatina jeunesse su Ndakaaru bi ñoo ko soxla woon. waaw ñoom duñ soxla dara moo koy xam nga. ñàkk bañ a jëli. jërëjëf maa leen di sant bu baax di sant ñi may jàppale ñëpp mbëri Ngor yëpp maa leen di sant Yoff Waxaam ñëpp Almadi Tarawo fukki pencee ñaari képp ku waaw convoi bi yëpp maa leen di sant bu baax a baax incha allahu rabi. jërëjëf waaw di wax ne Ngor maa ngi ñëw léegi incha allah ñu ruubee. jërëjëf Siteu benn question rek la benn question rek mooy gis nañ sa état de forme nii saison bi mu ngi tëj waaw ban état de forme la ñuy xaar ci Siteu bu Ngor bu ñëwaatee fii arène nationale. waaw damay dem hivernal rek di déglu sama père di ko wax ne pare naa waaw damay dem hivernal rek incha allah yokki waat lépp incha allahu rabi di sant sama patron Daaxa maa ngi koy sant bu baax di sant sama papa Farba Ngom waaw ñoom famille bi dañ siy jàpp bu baax a baax maa leen di sant bu baax aw ma seen fay. merci beaucoup waaw di leen baax yàlla rek ak ñi may jàppale ñëpp incha allahu rabi waaw di kontaan bu baax a baax waaw di sant ak lu lébu bi yëpp waaw dégg naa Papa Boy Guinée mu koy wax xam nga nit ku nekk booy am làmb sax askan ngay woo balaa ngay woo askanu jàmbur waaw ñun ay doomu lébu lañ moo tax xam nga rek waaw Guinée ma koy encouragé bu baax a baax di ko wax ne mbër la champion la waaw moom na si gën a nekkaat xam ne làmba mu ngi si kanamam mën na daan ku nekk waaye tey yàlla man la àndal waaw bés bu nekk ak kii yàlla di àndal tey man la yàlla àndal ma koy encouragé di ko wax ne na gën a góorgóorlu jërëjëf di nga gën a góorgóorlu xam ne làmba noonu la quoi dama gis benn maire benn vidéo mu yuuxu xataraayu ñaanal la maire boobu bi nga ko déggee lu mu la def Siteu waaw bilaay yokku jam rek parce que lépp noonu la ñuy doxee waaw bilaay xam nga rek dafa am lu mu wax te bàyyi si xel loolu moo yëkkati mag ñëpp waaw may sant mag ñëpp incha allah maa leen di gërëm bu baax di leen jaajëfal waaw merci beaucoup merci Siteu jërëjëf